Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki hadisu fukel han Ubaada ibn Saamit anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala idmanu warlu leen lii ñeel ma sittan juróom benn min anfusikum ci seen bopp adman danaa warlu lëkkum ñeel leen aljannata aljana usduqu dëggal leen ida haddastum dim waxtaan ngeen wa awfoo te ngeen matale ida waxattum dim digg ngeen wa addoo te ngeen jox ida tumintum dim wóoloof na leen waxfadu te ngeen wattu furujakum seeni sawukaay wa xuddu te ngeen damm absaarakum seeni gis wa kuffoo te ngeen fekk te ngeen téye ay diyakum seeni loxo. Ubaada ibnu Saamit moo nettal ne yonent bi daa waxoon ne su ngeen ma warlulee juróom benn di sàmmonte moom di ko matal ma warlul leen aljanna. daal di wax juróom benn yene ba njëkk mooy bu ngeen dee waxtaan ngeen di wax dëgg bañ a fen. ñaareel bu mooy bu ngeen diggee dara dëxal kenn dara ngeen matal loola bañ koo war bañ a war ab dëxal. ñetteel ba mooy buñ leen wóoloo dénk leen dara na ngeen sàmm loolu bu baax wattu ko ba ñi leen ko dénk seen xol sedd bañ a war daal ba tey. ñeenteel mooy ngeen wattu seeni sawukaay bañ a mooy yàlla. juróomeel mooy seeni bët ngeen téye ko bañ caa xool dara lu yàlla bëggut lu araam. juróom benneel nag mooy seeni loxo ngeen téye ko bañ caa jël dara bañ caa def dara lu yàlla araamal. bu leen ci sàcc, bu leen ci lekk lu lewut, bu leen ci tuur deret, bu leen ci bind loo xam ne dafa araamal bind daal ngeen téye ko ba lu yàlla bëggul rek ngeen bañ ko caa def. juróom benn yi de nee na su ngeen ma ko warlulee di sàmmonte moom bu baax ni ma ko waxee danaa leen warlul aljana.